leen ziar ci àjjuma ji di jéggalu suñu retard boobu ba léegi yéen a ñuy xaar te naaj bi tàng na ñu nekkoon ci réglage rek bu ñu sañoon kër gu sedd bi lañ fiy ñëw duñu teg kenn ci naaj bi di nuyu waa Firdawsi yëpp di ci jiital imam Dramé ñu koy nuyu bu baax a baax di rafetlu kàddu yu mu fi yëkkati di ko ñaanal yàlla yàggal taxawaayam ci kanamu gox bi di nuyu également délégué Mbeng di rafetlu taxawaayam di nuyu madame Diatta aussi ak ñeneen ñi ci tepp ñëpp kilifa yi nekk ci Firdawsi yëpp ñu ngi nuyu ñëpp di am mbégte ñëwaat fii yàlla dafa dogal ma ñëwoon fi bërki démb ñoom bërkaati démb la ñu ñëwoon sama bureau comme niñ ko waxee jooytuma li ñuy dundee ma ne leen loolu di metti na mais man incha allah danaa seet lu ma mën bi ñu demee ma waxtaan ak samay collaborateur ñu jàpp ne bu gënaaw subaa nañ fa dem bu subaa nañ fa dem looloo tax bërki démb ñu ñëw fi pour seet si ndax nit balaa ngay wax ci mbir day fekk nga ñëw gisal sa bopp ba pare mais bi ñu fi ñëwee gis situation bi nekk fii mu nekk situation bu doy waar ndax lii dafa metti te bi ñu fa ñëwee gis ko rek daf ñu heurté parce que ay nit mënuñu dëkk ak lii il faut solution am te ñun li ñuy wax ku jur yërëm en tant que président du département ñoom ñu jiital ma yaakaar ma mënuma seetaan loolu moo tax bi ma ko gisee mu marqué ma ne lii foog ñu sàkk ci pexe comme ni mu amee feneen d'ailleurs mais Firdawsi dafa nekk cas bu xaw a spécifique ndax mën nañ ne plan Orsec bu fi ma si duggit bariwul te situation bi am fii bariwul fu mu am ci Kër Massar ci département bi yëpp donc loolu moo taxoon ma ne ñun war nañu fexe seet nu ñu leen jàppale mais comme ñun suñu credo dige bokk ci dama wax bërki démb rek ndax dañuy wax ne ñett yi ku mu dajewul ci yow waroo dig kenn dara wax boo amul mënoo sañoo waroo dig kenn dara te ñett yooyu ci yàlla rek la daje moo tax ñun ba ñuy politique di campagne digguñu kenn dara am nañu nag programme boo xam ne doon nañ ko dérouler wax waa Kër Massar ne lii la ñu bëgg a def ci Kër Massar ci kàttanu yàlla mais digguñu woon kenn dara ba yàlla def ñu falu am nañ nag suñu yéene bu rafet te bu ñu sañoon Kër Massar ku fi yeewoo dara du la xosi bant sax du la xosi waaw loolu suñu yéene la donc yéene nañ képp ku nekk ci Kër Massar di fi yeewoo yéene nañ la teraanga jàmm ak wér-gi-yaram loolu moo tax bu ñu gisee doomu Kër Massar nekk ci ay jafe-jafe mu metti ñu loolu moo tax bi ñu fi ñëwee gis situation bi waa Firdawsi di dund mu nekk situation bu doy waar vraiment ci la ñu jéem a seet naka la ñuy def pour mënuñu def lépp parce que yàlla mën a def lépp te département la ñu yore conseil départemental aussi ay moyens bariwul mais ñu jéem parce que jéem principe la bu suñu boroom gërëm waaw doomu aadama mënul lu dul jéem amul lu dul jéem boo jéemee yàlla dimbali la moo tax ñu ne nañu jéem def dara moo tax ñu nabi ba am ay moto pompe yu yam donc ñu ne woon ñaar yi déjà dañ koy andi fii ci Firdawsi commencé pour jéem a xool naka la ñuy évacuer ndox mi en attendant ñuy dem li ci des dinañ jéem a saisir avec responsable lu plan Orsec bi en l'occurrence le lieutenant Diouf j'ai même parlé hier démb waxtaan naa ak monsieur le préfet ba mu mettre ma en rapport ak le commandant bi yor le plan Orsec pour que beneen côté bële nga xam ne moo gën a catastrophique ñu jéem ko dugal ci plan Orsec bi su ko defee sapeurs yi seen bopp ñu jéem a xool naka la ñuy waxtaanee ak ñoom pour que ñu ñëw fi jéem a jël côté boobu en charge dans le cadre du plan Orsec su ko defee loolu ci la ñu nekk nii bu ñu fi jógee fa lañ bëgg a dem waxtaan ak ñoom ci cadre boobu su ko defee fii en attendant nga xam ne ay nit ñu ngi fii dëkk ci biir ndox mi ñu jéem a xool nañ leen génnee ci ndox mi voilà loolu daal moom mooy li nga xam ne moo ñu andi woon ñu ñëwoon fii andil leen ñaari pompe yooyu déjà pour que ñu seet nuñ ko installé fii pour dégager ndox mi côté bële nag ñu xool naka la ñuy waxtaanee ak les responsables du plan Orsec pour que ñu jéem a ñëw jël côté boobu en charge bu ñu fi jógee nii fa la ñuy dem donc suñu yéene ëpp na lii
bu ñu sañoon ñun ñooy jël lépp lu fi war a kii ñu jël ko en charge soulager population yi mais dañuy jéem rek su ko defee yàlla mi am te mën dañ koy ñaan rek mu dooleel ñu kàttal ñu ba li ñu bëgg a def ci kër Firdaws bëgg ko def ci Kër Massar de manière générale yàlla yombalal ñu ko ba ñu réaliser ko fi. waaw loolu def nañ commencé nañ ko sax demuñu fépp nag parce que nit mënul dajal li ñu naan daaju dajul suuf ndax inondation yi ni mu mel ci département bi dafa xaw a doy waar mais def nañu tournée ci taw yi passé jóge Jaxaay ba Malika ba Yëmbal Sud n'est-ce pas nemmeeku sud xool situation bi ni mu demee foofu donc tey dañu ñëw fii indil waa Firdaws ñaari moto pompe pour jéem leen libérer mais dañu koy continuer ci département bi yëpp parce que ñun yàlla daf ñu dénk ñu jiite département bi donc muy Jaxaay muy Yëmbal muy Malika fu ci population bi nekk ci ndox am ay jafe-jafe war nañ fa dem même bu ñu fa indiwul dara war nañu fa dem massawu leen te loolu commencé nañu ko moo tax ma ne lii tàmbali la ñu ñëw fii tey au niveau du Firdaws def lii mais dañuy continuer ci département bi yëpp fu nekk ñu dem fa nemmeeku askan wi suñu amee moto pompe nous allons continuer dañuy continuer wut ay moto pompe pour dimbali askan wi fépp fu ñu dem yàlla dimbali ñu am pompe ya ñu fa def danañ ko fa teg pour dimbali leen suñu ko amul sax ñu dem fa masawu leen comme ni ñu ko defee fii parce que ba ñu fiy ñëw barki démb on n'avait pas de pompe amuñu woon dara mais ñëw nañu masawu nit ñi bokk ak ñoom métit bi te loolu noonu lañ ko fas yéene defee fii ci département bi yëpp ba mu daj bu ñu amee nag lu ñu leen jàppalee ci pompe ci carburant wala leen ñu indi ko jox leen ko donc loolu lu ñuy continuer la à travers tout le département. Nous allons commencer d'abord à saluer les autorités de Firdaws, à commencer d'abord par l'imam Dramé, que nous saluons et que nous remercions. Nous saluons également monsieur le délégué Meng, de par sa disponibilité et son ouverture. Nous saluons également madame Diata, qui est très disponible également, une femme battante. Nous saluons tous les autorités de Firdaws, les habitants, n'est-ce pas? Donc nous sommes venus aujourd'hui pour vous apporter 2 pompes, parce que quand les responsables de Firdaws sont venus me voir dans mon bureau et m'ont posé leurs problèmes, je me suis dit il faut aller d'abord sur le terrain, faire une prospection, voir la situation ici au niveau de Firdaws. Alors avant-hier, quand je suis venu, je me suis rendu compte que la situation était catastrophique. J'avais même fait une déclaration pour déplorer la situation que vivent les habitants de Firdaws. Et après, je me suis dit, il faut faire un geste. Parce qu'il ne faut pas s'arrêter simplement à des déclarations, mais il faut quand même faire un geste. En tant que président du conseil départemental, je me suis senti un peu j'ai eu mal quand j'ai vu la situation ici à Firdaws. Et je me dis que c'est une situation, j'ai l'impression que c'est un quartier qui a été oublié. Voilà, parce qu'on ne voit pas de motopompe, il n'y a rien, alors que c'est une situation extrêmement catastrophique. Et c'est pourquoi je me suis dit, il faut faire un geste. Donc, au-delà des discours, il faut donc réagir. Et c'est pourquoi nous avons essayé de faire tout notre possible. Et avec l'aide de Dieu, nous avons réussi à avoir 2 pompes que nous allons exposer ici, à Firdaws dans un premier temps, pour essayer de dégager l'eau et de libérer les populations sous les empreintes de l'eau. Donc maintenant, il y a l'autre côté, au niveau de l'extension, où la situation est beaucoup plus catastrophique. Et maintenant, à ce niveau-là, nous allons essayer d'entrer en contact avec les autorités qui gèrent le plan Orsec pour leur demander de venir, n'est-ce pas, dans le cadre du plan Orsec, parce que c'est une situation qui est extrêmement grave là-bas. Je pense qu'avec 2 motopompes, on ne peut pas dégager l'eau qui se trouve là-bas. Mais avec le plan Orsec, l'espoir est permis. Donc c'est pourquoi après nous allons nous rendre au niveau du lieutenant Diouf pour discuter avec lui. Après avoir discuté bien sûr avec le préfet, il nous a demandé de se rapprocher du lieutenant. Nous allons appeler et nous allons tout de suite après le rendre visite pour essayer de lui exposer le problème et d'essayer ensemble de venir ici au niveau de Firdaws Extension pour que maintenant cette situation-là soit réglée.
Donc voilà, donc c'est cela. Nous, en tout cas, quand nous étions ici de passage avant-hier, nous n'avions pris aucun engagement, parce que ce n'est pas de notre credo, ce n'est pas également de notre façon de faire. Nous, en tout cas, à chaque fois, nous préférons venir voir la situation, faire une prospection et maintenant essayer d'avoir une solution. Maintenant, lorsqu'on a la solution, on vient pour demander aux populations, voilà ce que nous avons pour le moment. Et maintenant, voilà. Et Dieu a fait qu'avec l'aide de Dieu, nous avons réussi à décrocher 2 motopompes que nous allons installer, comme je l'ai dit tantôt, pour au moins dégager l'eau et libérer les populations. Et maintenant, le reste, maintenant, ça viendra. On va voir avec le temps. Nous vous dire, donc, nous remercions les populations de Firdaus pour leur confiance. Et nous, en tout cas, nous sommes avec eux. Nous sommes avec eux. Voilà, les autres zones. Bon, c'est une situation. Aujourd'hui, nous commençons ici à Firdaus. C'est vrai. Mais il n'est pas dit que c'est la seule zone qui nous intéresse parce que il y a beaucoup de zones comme ça au niveau du département, que ce soit à Diakhaï, à Kermassar Sud, Kermassar Nord, bon, Yeumbeul, Malika. Mais bon, on ne peut pas peut-être tout faire, mais on essaiera autant que faire se peut. Sur toutes ces zones-là où la situation est catastrophique, on essaiera en tout cas de réagir, de faire un geste pour essayer de soulager les populations. Donc c'est un début. Aujourd'hui nous sommes à Firdaus. Demain on va essayer d'être ailleurs dans le département où les populations également vivent le même calvaire. Donc ensemble on essaie de les soulager. Donc maintenant si toutefois nous sommes en mesure de réagir pour aider les populations, nous le ferons. Si ça dépasse nos moyens, nous allons interpeller les autorités qui sont en charge du plan Orsec, qui sont beaucoup plus outillés donc de venir vraiment aider les populations. Et ça, c'est un geste que nous allons perpétuer partout dans le département. Selon les limites de nos moyens, de nos possibilités, nous allons essayer. Nous avons d'ailleurs sillonné le département, on l'a déjà fait à peu près. Nous savons la situation qui prévaut dans ce département-là. Donc c'est un début. Nous avons préféré commencer par Firdaus, où il n'y a encore rien. Donc voilà, c'est pourquoi nous avons commencé ici, pour libérer les populations. Et maintenant, nous allons continuer à sillonner le département et pour aider les populations, les soulager.